alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi yàlla na borom subhanahu wa taala jéggal ñu nangul ñu suñu koor arafa waaye jéggal ñu ci ñaari at waaye jéggal ñu suñu bàkkaar yëpp yërëm ñu dugal ñu aljanna. incha allah taala suba mooy mardi bi idnillahi taala di tombeek muy 20 juillet incha allah 2021 daal di correspond li nga xam moom mooy 10 zulhijja 1442 suba mardi incha allah mooy premier jour tabaski. naam yàlla na yàlla may ñu fekkee jàmm. kon yow mi bëgg a rendi bul fàtte ñaan mooy ñaanu sunna avant ngay rendi neel bismillah wallahu akbar allahumma hada minka wa laka allahumma hada anni wa an ali bayti allahumma taqabbal minna. lii benn ci façon ñaan yi la am na yeneen version mais bii lañ ci joxe kon ñu wax ko yàlla na yàlla nangul ñu may ñu fekkee jàmm feet bi waaye may ñu feet bu gën a rëy moom mooy dee ci lislaam feet bu gën a rëy mooy ci bàmmeel ñu mën a tontu laaj yu ñu fay laaj waaye yowmal xiyaama ñu jot suñu téere suñu loxo ndeyjoor waaye jéggi pont siraat waaye dugg biir aljanna daje fa ak yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bal yàlla may ñu gis ko moom subhanahu wa taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.